Ya aku mau Pasko. Dulu lah petak. Pasko lama man buy lag man ay lama mënu ma ko comprendre. Day lag di ba mo day lag di wax ay di ko bi aduna ki. Bay nga nga ko mo ko gëna galaaw de. Fu neex la kat. Ah ko ate. Kan? Allo? Wah, sana. Wah, ça va? Yaa ngi ci jàmm? Ah, naka wu kuul na ça va? Waaw lan la mbaa jàmm la? Waaw na ma dee dama gis nga may woo rek la ma dee. Ah? Bon, nan moo ko la woowee? Non, ba nga daa war a wóolu am na lu tax nga war maa woo pour lan la woote pour lan la? Comme ça lan waaw da ngay wax lu leer fa comme ça fan lan ah ñaari nit bu ñuy kii bu ñuy lan wax lu leer bu tuuma de fàtte lan yow man du ma sama doom yow xam coupé ndag kii tax coupé yow avec sénégalais bu ma ko dafa dë yow kii moo naan na bu ma kii dafa ñaaw bëgg ma ko du bu ma jox ak dama bëgguma kii dafa ñaaw kii kanam gi di ma ne taati xol xale ne ma ne ko tudd gën a ku ñaaw ne mënu ma boole ñaaw ba pare gën a ku ñaaw la mu tane ne yow yaa ñàkk kese yow kii di la woo di la wax ay problème nga naan ko mënu maa génne moom na ma defal poste dama lay laaj rek na ma defal poste man nag may am sama bay la bi war naa ko wax quoi man nag mooy zaari xale jigéen yi ñaaw yi ak ñu wéli di dama sonal trop billahi ci do xool kan moo lay xool doon na wax sa bakkan maa tay non mais am nañu bande si man du ma wax ni bande na moo la moom bande na do ngay bande ci yow moom la waaye du ma nga amoon nii nag tout kër da nga def seen nekk yow talibet bu lafet ay damay def sax de kii wax naa nëbb ma ko bu ma ka booy seexi wax na ma ko dama ay téeli kii soxna Njaay du ma woon foto man nëbb ma soxna Njaay gënu ma ak moom su ma nee jël kii ma jël kay bu dox bi sax moo ma gënal wax yaa soo lay jël ki ma jël dox jóge foofu sa tànn ndaw yi di mel ni pël mulu saabu yow ñu ma sofe boo ko xamoo kii la laa bañ du mu ne ko bañee mami da ngay sang bi ah mami yaa yaa xal de papa dama am mel man dama la mbaq moo tax nga mel saa fi la nekk daal pe de yoon sama bëgg yëngu de Wah, betul tak mau beli tuh? Pourquoi? di yer bi gisoo nga yer gisoo yow lan ngay yer
dugg ndax dugg nga ne ma yër gisoo. dama ne ngay yër gisoo yow lan ngay yër. mais c'est pas normal nga dugg ndox te dugg. c'est pas normal man may duy ndox di yow lan la yow caga nga de comme da ngay jaay caga nag léegi sangu bi nag mooy jeex ci man yow yaa sangu bàyyi nga loolu. ma dama ne sangu yow ma tëjal dama ne yow yaa dugg ci bis bi sangu ba set. ok sangu ma sangu moom man yónni ma la man sama sax ñambale bëggoon a dem. boo sangu di nga pompe 20 yaa may dégg 20 di nga pompe. dama pompe 10 rek 10 moo gën a moo sangu moo dama ko sangu. gis nga boo pompe dinaa la may nii ba Sénégal njaay yëpp xam ne dama doon yër. waaw dimbali ma la bu wax. pompe bu wax dimbali ma la. dama ni nga pompe. tëjal dama yuuxu de pompe 1 2 3 ngay def yéex na de 4 5 li ngay def dafa yeex 6 7 taxawal taxawal bi da dama ne nga dummee ko daf lay daal wala nga ma yuuxu léegi dama yuuxu de yow mami ka dimbali ma rek yow mami yow nit ku baax nga yow ko sa xol bi daa nekk mami moom parce que xool li dama liggéey tey ma ko sama xel mi neexut liggéey boobu laay sëgg dama ni damay dindi liggéey bi nga sëgg sëggal dugal fay da kii pare bu ma sax ci moom xaaral ma ñëw